أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم ورحمة الله. بوكي حمد توبو مكة تي في أسرار القرآن الكريم. نجلن دي جيكلو وادي لن نيو بباح دي تو بباح تي كجا نيو جي تي فيدوي نيو كي جيكلو باح وادي نك دا دون لو إرسان دون لو إرسان لو خمني لو منو نيكلا مدون لو خمني نجل لتي نيو نيو واركو جالا لمبوكي جلتي اك موكي تالي بيب مملني أربي سوري نا هانتي غودي نيجي 2h32 minute ci guddik aljuma suba di aljuma ñukoy joxe ci guddik aljuma mu doon lo xamne mbokk yi ñi ñaan li ñu waji joxe kep ko xamne man nako defal Ousmane Sonko way ñaan sun borom def ci rew mi jam kat nu yalla ak mbaxam ci kat nu yalla ak mbaxam kep ko xamne amon nga yene dem ci terrain bi ci mëno dem ci terrain bi xex ndax xex bi kat xex bi ak jaamu yalla la kep ko xamne yaangi ci jappal ni yaangi jaamu yalla ko reey kep ko xamne am nga yene dem ci xex ci terrain bi xex jappal ni dem ci terrain bi xex ci amu taa bi wala mëno ci dem ni ngi lay ñaan nga def li soko defé melna ni yaangi ci xex bi kep ko xam tamit mënu ko jang munte jang jarna mu jël ci koparam neexal ci ab donga mu defal ko mu ñaanal Ousmane Sonko sun borom defal ko jam way def jam ci rew mi way yalla musul ko ci pexey nga xamni mom la ngor ki di nos jëmal ko ci mom te kep ko xamni def nako sun borom dang ko defal tawfiq waye yalla dana defal Ousmane Sonko tawfiq nako defal jam ci 2024 ken mënu ko tere nek kanida te dana jité Sénégal inshallah rabbi mu don lo xamni ñi ngi koy joxé ngir ñepp kep ku jot ci video nga partager ko nga defal ko Ousmane Sonko bu ko defé dana djublu ci mbir mi inshallah kep dal ko ko mëna def nako def li wo ci lahi ñaanal Ousmane Sonko yalla defal ko tawfiq waye musul ko ci pexé yi nga xamni ñi ngi koy nos kep ko xamna nako def nako def ñaan yalla ci kartanam ak mbaxam ak tabem ak yermandem juray ji mu yeeram ko senegalais waye def tawfiq yalla defano tawfiq ba Ousmane Sonko lepp lo xamni ngor gi mi ngi koy nas ngir jëm la ko ci mom loola kat ba nga ant ca li mom mo ca gëna gaaw ñu fassiyene jox leen ko inshallah ngeen man ko def mu doon lu am solo bu ko defee mbokk yi da ngay jàpp ba sell rek nga daal di toog jubla xibla jël xes dëkk Cheikhul Khadim gi ni wax wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin nga jàng ko ba toll ci bayit bi moy binu afficher non ci écran bi moy bayit binu binde big binde mu xong momu moy huwal ilahu wa huwar rahmanu wa huwa rahim wa lahu al-asman huwa al-ilah wa huwa ar-rahman wa huwa rahim wa lahu al-asman lol moy bayt wi soko jange ba ag ci bayt wi da ngay jël sa cross nga wedd bayt wi 129 fois manam 129 fois nga wedd ah lim latif mom nga wedd bayt wi bayt mom nga wedd bayt wi 129 fois so pare nga ñaanal Ousmane Sonko sun borom defal ko jam defal ko tawfiya musul ko ci pexé ngor gi ak Macky Sall ni ko wër ñepp yalla musul ko ci pexé setané wa yalla defal ko tawfiya ba mu jité réewum Sénégal 2024 ci li nak mbokki man na ko kitab kep ko xamné defal nga Ousmane Sonko yalla dana defal tawfiya waye Ousmane Sonko yalla dana ko may jam te dina jité Sénégal en 2024 am yene ci mom
ak rafet njort moom moo tax ñu joxe lii. Lii nag kenn nit sax bu ko defaloon Ousmane Sonko yaakaar naa xajul ci pexe yi nga xam ne nguur gi ni nga ko koy lalal waaw, ndax lim bi mi ngi toll ci 116487 latif, kon mi ngi toll ci 100,000 latif ak 10,000 latif ak 90,000 latif ak 90,000 latif ak juróom ñaar. Loolu defe naa xajul ci pexe yoo xam ne nguur gi koy lal ngir jëmale ko ci Ousmane Sonko. Bu ko ci kenn defare waxuma laa nag Sénégal képp maa ngi ko defal ko Ousmane Sonko ak defal ko yéen ci defal ko réew mi suñu borom def jàmm ci réew mi. Def naa mbokk yi lii ñu ngi ñaan képp koo xam ne partagé nga ko suñu borom defal la tawfiix àdduna ak alaxira, dimbale la ci saaxir ak baatin ba nga yëg ko, mu doon loo wér lu rëy a rëy loo xam ne yéene nañ ko sénégalais waaye yéene nañ ko it Ousmane Sonko. Kon mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen partagé vidéo bi képp ku ci mën a jot ci, waaye képp ku ko mën a def ko, waaye képp ku mën a neexalab xale ngir mu def ko mu defal ko Ousmane Sonko. Yéen ko ci jàmm am ci réew mi Ousmane Sonko nekk ci jàmm, yàlla mosal ko ci pexe yi nga xam ne ko koy nasal ba mu mën a nekk président sénégalais en 2024. Kon mbokk yi lii lañ leen bëggoon a jox di leen jégalu bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.